tey taxaw seetlu bi rek mooy ajaratu Mimi Touré suñu yaay Mimi Touré tata Mimi génne nañ ko ci tekki nañ ndombal tànkam su député assemblée nationale waaw mën naa am ni bettu woon kenn quoi mën naa am ni bettu woon boog ñu bari boog moom sax amaana bettu ko parce que ba sa ujju ak ku koy wax dëgg koo xam ne ànd ak moom daal kooku la ragal bëggul kuy opposé wu ngir moom moo tax il faut xamoon na ni Mimi Touré yàgg-yàgg nañ ko jëm a faqastal jëm ko kii te yeneen a ngi ñëw nag yeneen a ngi ñëw na ko pare bu baax xam ni na fexe ñeme kii assumer ay responsabilités xam ne yeneen a ngi ñëw tamit na doon koo xam ne ku nangoo xeex la ku nangoo kii parce que Macky Sall képp koo xam ni da ngaa gaaw a dellu ginnaaw wala da ngaa gaaw a ragal mënoo koo affronter ki koy affronter mooy ki nga dëgg ki nga xam ne dafa ñeme am fit kooku mooy affronter Macky Sall mais dara comme moom xam nga fii lañ ko jëlee woon ensemble sénégalais di ko xeexal di ko joxe léegi nag comme que moom dund na loolu tey mu ñëwaat comme nii tey dina doon lu ñaaw nag doon na lu métti mais dara Mimi zéro rek ndax Macky Sall borom nguur gi jeex moom ñi nga xam ni ànd nañoo moom ñoo lay njëkk di tongol par kenn ndax xam nañu Macky Sall ñi koy xeexaloon ñëpp léegi ñi des ak moom bareetul ay nonom rek la jël taf ci wetam. waaw benn bis maa ngi dégg ñu ne Sonko ni muy politique baaxul xaw ma lan ak lan day jéem a woos kii Macky Sall ni muy gouverner moo baaxul gouvernement boo xam ne bëgguma wujj loolu moo tax il faut que boo nekkee si moom il faut ngay woote résistance woote kii parce que tamit boo maslaawee mu maasala la de ñi fi noppi woon yëpp Macky Sall da leen a massacré kon nag il faut que ngay taxaw di assumer di défendre grève bi jeex na xalifa général des mourides waxtaan ak transporteurs yi waaw macha allah ñu ciy kontaan bu baax di bég bu baax comme ni ñu waxee woon soog Sonko di leen ñaan xalifa yi nañuy wax ak président bi yi muy décision yi muy jël mu koy teg ci suuf nekkoon seen taxaw seetlu jërë ngeen jëf.